koo ànd ak waa Ngomeen nga xam ngeen ni Ngomeen tey mu ngi ca ginnaaw Ndomor waaye comme ñu nga may xaar lu mu guddi guddi daan fa incha allah kon Serigne Saleh mi ngeen di fàttaliku ko de yomb na waaye roy ko lu jafe la ndax soo ko dee roy ci biir ñoo bokkulul pas-pas dinañ la yërëm ba yàgg ñu mere la ba yàgg ñu jëppi la waaye boo ja saxee bu yàggee ñu roy la bu yàggee dab la rek la ñuy bëgg te la nga leen rayoon bala ñu la koo dabe seen adduna jeex moo tax mu mat a bàyyi xel te mat di dan waaye nag Serigne Saliou képp ku ko bëgg te muy dëgg daa war a feeñ ci sa diggante ñaari way jur képp ku ko bëgg te muy dëgg daa war a feeñ ci képp ku yàlla def muy kilifa ci yow képp ku ko bëgg te muy dëgg dëkk boo nekk war nañ la koo mën a seereel boo leen wanee ginnaaw waaye nga ni dama bëgg Serigne Saliou damay liggéeyal Serigne Saliou te sa ñaari way jur mënuñu koo seere ca na nga leen def say kilifa mënuñu koo seere ca na nga leen def say dëkkandoo mënuñu koo seere ca na nga leen def ah ay wax rek laa gis waaye jëf ja dëgguwut kon dox kii ngeen dox jëm ci Seydina Serigne Saliou na tàmbalee ci seen diggante ñaari way jur na ngeen ci boole kuy kilifa ci yéen na ngeen ci boole seen dëkkandoo yëpp loola dana waral booy dox doo wéet dana waral booy dox am lu la gunge dana waral soo àggee am ñoo àndal te loolu rek ko mën a may te kat dem fa yow dong dem fa ak mbooloo ko gën Serigne Saliou di koo xam ni li tax ma wax ni nii rek la ko mën a jëriñoo moom ci yoon woowu la jaar ba tax mu am lii fekk na fi waajur Serigne Touba Xaadimu Rasuul booba ay atam weesoogul juróom-ñett nee na bis mu xëy dem ci kër mbokkam ci biir Njaaréem yenn fa ba ngoon li muy doon dootul tànk ñu xam ne leer la ci leeru sëriñ bi bokk yooyu dajaloo ba am juróomi dërëm jox ko Seydina Serigne Saleh bi mu ñëwee ba ci suba sa mu gis sëriñ bi bu ci fenêtre bi nga xam ne fi la ko nit ñi baaxoo nuyu waaye kenn newu waaye gis na sëriñ bi ubbi fenêtre mu waaxu ba àgg ca fenêtre ba lamb jibar génn juróomi dërëm jox ko sëriñ bi sëriñ bi téye ko ni ko xam nii lu mu ko wax ko déedéet dan ma koo jox rek may naa la ko jox li mu njëkk am ci àdduna neru xaalis juróomi dërëm la xeme mu ci jënd tàngal xeme mu ci jënd dara benn xemem teef rek la ci am muy fenêtre bi ubbi moom jox ko sëñ ko mag ci borom juróom-ñaari at kon ku koy roy di nga bàyyi xel ni Serigne Touba moo wax ci dénkaane Cheikh Moustapha Ba wax ni boo dee joxe addiya te muy dëkk nga lamb sa poos ngir joxe addiya li nga génne la fa des gaddu lu ma la ca barke war lu ma la ca barke addiya ci Serigne Touba di war lu borom barke mooy la nga génne boo mënta génne lépp la nga génne na ëpp la des ca poos waaye Serigne Saliou moom daa nekkete ca njaalteenam la ñeme woon a fàq loolee nag man am naa ci seere xam ngeen ni man ci at yu mujj rek la ànd ak moom sama ànd ak moom dama ko doon tënk ci fukki at ak juróom-benn lay tolloo fukki at ak juróom-benn laa ànd ak Seydina Serigne Saliou waaye nag fukki at yooyu ak juróom-benn maa ngi leen di seereel ni kenn mësta dox sama digg ak Serigne bi koo xam ne dama ko naan Serigne bi laa bëgg man tawfeex laa teel a am ci kenn mësul dox sama digg ak Seydina Serigne Saliou mëstam fukki at ak juróom-benn yooyu ñu am xame naa ci ni loolee ñu ko nettali te juróomi dërëm yi te fekkiwu ko li ma ànd ak moom gëme naa ko ci maa ngi leen di seereel ci yàlla ni tool yi li muy yaatu li muy bari li mbay mi barkeel li muy nangu wenn fepp bu ñoree wenn fepp bu ciy dugg këram kennam jariñoo ko lu mbay mi bari lu mu nangu lu mu yaatu ki fi nekkal Serigne Touba la koy jëmbal
Touba la koy jébbal wallahi al-asim keroog mu doonee sëriñ bu mag ñu ne ko mbay mi ñor mu ne nan ko andi ma xool ñu andi ko mu xool mu buddi ci gerte gi mu doon ay atak mu dagg ci doom yi nan ko lakk ma xool ñu dem lakkal saafara ko andi mu ne kon ndax tey ma saña ñam ci lu ma mos a bay keroog ma wutoo sëñ Abdul Xaadir keroog mu ni kon ndax tey ma sañ a ñam ci li ma bay tey kon ku koy roy ba noppi damay dajale jam di comp di ci joxe néewu mën a royee ko de néewu mën a doo caagi waaye doo ca doon kenn du la gis ci wetam ndax kenn ku ne ñooy jëfe saw jëf ñooy nekk sarom kon na ñëpp seere ni yoon wi li ko Serigne Touba fondé Serigne bi moom ba mu ne bëri foofu rek la tëkkat ginnaaw mu jëfalee Serigne Touba ci juróomi dëkk yi mu njëkk am gëm naa ni ba bi fi sëñ bi jógee amaatul lenn lu mu ko jox waaye 18 bi sëriñ bi santaane màggal gi fekk na am bokkam yu ko may xar mu jigéen bi sëñ bi wootee sëñ am satu ca ña wuy ji woon ca la bokk te booba sëriñ Saliou woon sëñ am satu bi sëñ am satu ñëwee sëriñ bi rek daa woote woon wax ni sunu borom la bëgg a cant ñaar fukki fan ak juróom-ñett ciw safar waxtu wu ñëwatee fukki fan ak juróom-ñett ciw safar waxtu wu ñëwatee nan ko ci sant la yàlla borom sëñ am satu nee na bi kàddoom daanoo Serigne Saliou moo ko ni kër soxna diw am naa fa xar mu jigéen jël ko defal ma ko ci cant googu Serigne bi woote te booba mi ngi jàngal ba tey nga xam ni kon li mu dëkk am ci sëñ bi di fi nekk tegu ko kenn ku dul ci loxol Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo tax ci jamono fii mu yóbbu màggal gi Cheikh Moustapha ba ci moom ñu ngi doon màggal ni sëñ bi bëgg ku ne màggale waaye bi ñëwee yóbbu na ni yóbbu màggal gi foo xam ni ndax juróomi junni nag kenn andil ko Sëriñ Tuubaa ci ayam rek lañ ko gis kon noonee mu njëkk ci magal Tuubaa bi mu ñëwee noonee la ko suñu borom fayee ginnaaw sëriñ bu mag bi Cheikh Moustapha moo fi nekk ci nekku Cheikh Moustapha la tàmbalee bay ba bi fi Cheikh Moustapha di jóge lépp lu mu ñoroon Cheikh Moustapha la ko jox doyoon na Cheikh Moustapha itam ba Cheikh Moustapha lépp lu mu nar a def bu ci diisoo woon ak taalibe bi yëpp Serigne Saliou lay mujjee diisoo te lu Serigne Saliou wax loolu lay dox ginnaaw Cheikh Moustapha Serigne Mouhamadou Fadal àgg naa ak Cheikh Mouhamadou Fadal foo xam ni kaddu yi ma leen ci dégg te jàll mooy jumaa ji li nga ma ci jox su ma ko génne woon li fi def di tudd jumaa kon loolu firndeel la ni lépp lu mu bay moom la ko jox yëngu ci lépp lu mu am moom la ko jox ginnaawam Serigne Abdoul Ahad Serigne Abdoul Ahad nag dafa doon baayam di sëriñam ba noppi di magam ndax way juru Serigne Abdoul Ahad ak way juru Serigne Saliou bu jigéen ñoo bokk benn baay ba noppi Serigne Abdoul Ahad di magam ba noppi féetewoo ko ba noppi yéene ko ndax xam ngeen ni am na siyaar ba Serigne Abdoul Ahad daa dem jëli ko demoon nan siyaar ji ku baax Serigne Saliou topp ci ginnaaw Serigne Abdoul Ahad bi ñu ubbee barab bi Serigne Abdoul Ahad àgg ci biir moom mu toog ci buntu bi Serigne Abdoul Ahad di ñaan muy wax ñaan ba mu jënd mun ko loo ñaan mun ko ñaanuma dara damaa xam ne doo ñaan fàttem noonu la ñuy def kii ñaanuma dara damaa xam ne doo ñaan fàttem kon noonu la ànde woon ak Serigne Abdoul Ahad maa ngi leen di nettali ni mu nu jàngale jox yi nu addiya Baye Ndiaga Diop moo wax ñu Serigne Bassirou Bara moo ko nettali daa toog ak Serigne Abdoul Ahad bis rek Serigne Saliou bi ñëw yor kees goo xam ni meew lan baaxoo xam ci kees gii nekkate ñeen fukki million la def ci kees gi ngir bañ kenn xam ni xaalis la yor mu def ko ci keesug meew andil ko boppam nuyu Serigne Abdoul Ahad siñ ko kees tallal ay loxoom Serigne Abdoul Ahad ñam mu dem ñoom ñaar ñu continuer seen wax ba yàgg Serigne Abdoul Ahad Bassirou Bara man xool keesug Serigne Saliou gi Serigne Bassirou Bara man ma ko de waaye moom de